may wax ni en introduction Pape Diagne dafa wax lu am solo. gis nga àdduna bi li muy neex neex ku bàyyiwul xel ni bés a ngi ci bés yi di nga def ne yàlla yow rekk la sàkk. bés a ngi ci bés yi di nga xiif lool waaye luñ la sol nga yàbbi ndax benn pepp dugub boo waroon lekk ci suuf jeex na. di nga mar lool luñ la sol nga yàbbi ndax guddoo boo waroon naan ci kaw suuf jeex na. mbubb mi nga wékk ci portemanteau bi dañ koy donn dootoo ko sol. sa tànk bi yaa ko daan jaabante waaye jeex na. xaw ma suba la xaw ma ngoon la xaw ma guddi la waaye bés boobu ci xale ci mag bés boobu moo mat a bàyyi xel ci mbaax. sëriñ bi damay wax ni soo nekkee locataire loué kër di tabax sa kër en attendant nga loué sa kër gi ngay tabax daanaka Ousseynou pare na defar nga lépp meuble rekk moo des ñu yónnee la conteneeru meuble may la ko ak ay làmp ak lépp luy décorer kër ma leen di laaj conteneur boobu meuble yooyu ak làmp yooyu fu ngeen koy installé ndax fi ngeen loué ngeen koy installé walla ndax fi ngeen di tuxu ngeen koy installé. kër gi nga loué te léegi nga génn fa ñu yónnee la meuble yu bees matériel yu bees ndax fi nga loué nga koy installé walla ndax fa ngay tuxu nga koy installé. fa ngay tuxu àdduna bi dañ fay loué rekk location boo xam ni ki la fa loué joxu la délai saa yu ko neexee génnee la. kon kër gi nga xam ni mooy suñu kër te mooy kër gi mujj nañ ko décorer. fii lu ñu fi def fii lañ koy bàyyi moo tax lu ñu yàlla jox rekk nañu ko meubler suñu këru àllaaxira ci wax lu baax ci def lu baax ci jubóog say mbokk koo mën a dimbali nga dimbali ko. te damaa wax ni jaari ba CFA loo ci yor lu mu bari bari sooy dem France di nga ko wecceeku def ko euro. bàmmeel nag suñu alal yi doxu fa nañ ko wecceeku balaa ñoo dugg bàmmeel. bàmmeel sa kër xaju fa say yére du la fa jëriñ say million du la fa jëriñ say milliard du la fa jëriñ say soxna duñ la fa jëriñ li la fay jëriñ mooy yiw. kon lu ñu mën a am ci àdduna nañ ko wecceeku balaa ñoo dem ci bàmmeel ndax xamuñu kañ la xamuñu nan la xamuñu naka la. may waxaat ni daayira bii yow ban mooy sa biscuit préféré sax. Bisco waaw su fekkoon mbiskitu Bisco ñooñu sponsorisé xam ngeen sponsor ndax daayira bi sañ nañ fee séddale mbiskitu baaba déedéet. su fekkee ñooñu sponsorisé di ñu jox xaalis Bisco rek lañ fiy lekk mais ku génn daayira bi nag am nga droit lekk mbiskitu baaba. waaye yéen gars yi ku leen sponsorisé Iblis. xanaa du yàlla mooy seen sponsor mooy sponsor bu mag bi. kon lu waay di def lu waay di wax ak lu waay di mën a séq ak nit na yàlla tax mbokk yi.